bel sina ni follow bu andak beton sima li regret du lasma sen dim bonni lay ko batuma dig sax top set ta yo balen ma fan ay million duma bokka dama rew oh my god ko ne momo da ra rek ne ko day ka même oji bi la ngay guer ay beug ak bañ yow kay nga wax ma foy tek lu mu don tek di ngene bek ah mais bu de rew ne nga may jay xamal ne fi nga may fek ay ah duma rebu mu soy ndox tour yow def na fay tay tay ay samu def fa di la koy boy depart ne bro man do ma tey di tor man sa bo rew jam gan jamba de ko wa go ay sen ri yow sama so no duma ñet sen bol ci yep lay takal sen bol nigga yeah rap mc yep lay takal sen bol ha MC yep lay takal sen bol kon assalamu alaykum ñu nuy wat ñepp fi kulim joom m jojo king modi kat fa sene tegg di tegg di we xat ku yag tegg lu risque game bi ñu ko gëna xam tuddé ko papa gaay kuma songu do to ko def fati dama lay fay te do to fi takati buma rapport bu tout tank di kokali damay japp di fat ne ko ma ci pour ñu xam ma ndax tur bi fof na man talent pur bi la jaay man may fété kaw kuma borel dal la gay kon lu leer jarul var mais comme yang ci parel xaar sa bet bi ndax mawti no def mu jaar ku yex rek ma tegg la tank nang bi ku ci xex ba duggu no def di nga gaaw ma raw 2000 problème ndaw la mais buma xef dama xol kiriku man may papa gaay wacce sama bopa tax ma muna and ak ñom mais bokku ñu fuñu jëm waral ma yokko énergie bi di gëna gaaw ay mën nga top mais dooma jot maniko même bu dé da ngay naw fi ak mangi fi maniko demal togg ndax rang bi dé kenn di gaaw yor léru jant bi lendem ni gudi taxul nga melni man ñima doon jéma top ñom ñepp jaxl ndax njabar bu ñéss man xew dama yaag ci rappare man limay def kon wona sa temps rek la wara jël bama sori ci rafis man nga ci day man def dama koy jop kum ne fa day ma jëlon sa mer kon man la sa ba ñun rap lañu bëgg bëre bëgg ko bëgg ko bëgg bëgg nal ko bëgg bëgg ñu rap dara deug deug di nga xam ko fi ne ñu wat corona paré fu ko fi ne bëgg dana paré rap fi nek fi xewal mo mëna am fis tara tax ba deug deug jëg mo mel borom xel du fa dem indi wat tam tam fa sala sama neem ay ci mo wona ci tay sama neem man dama ci leni est ce game attaque pari ba bi sen sala fi yëngal ma deug sa tek ay pra jaar nañu faraté tous nañu police bu police de gendarmerie dangan puri ak nanga puri batay ñuy neexal bol so xamul sa king dul laaj dox may frate ma nga gaat may moni sa gem sa non lañ wax kon so may jige de bur bañ daaj suuf ak sima na bi rek ci mat man dama rew fa remet ni mat nokku ba nokku so ko compare boy rabun tous te dañu tardé té man suma jéko duma baré gem bi bu don auto may baré ya baré mo tax duma nangu kuma baré